Sénégal maa ngi di siyaar kese nekk ma di la jox sa wàccuwaay. Vidéo bi nag dama kaa def uniquement jagleel ko ki nga xamante ne mooy Félix Antoine. Gis neen gàmmu gi fi nga dem yëpp Tiwaawan Kaolack xaw ma fan fi nga dem fépp daal li ma gën a naqari sa waxtaan doo waxtaan te doo wax ne fan yi am na lu xew loo xamante ne genre menaces yi nga xamante ne ñu ngi koy def kilifa diine yi. C'est que yéen li ngeen war a gëm moo la yéen nit ñi ñoo doyal si yéen wala yéen gëmu leen loolu nit ñi ñoo pare si yéen kut yéen bëgg a forcer nit ñi di leen gëm noonu ne dëkk bi fu mu nekk nii dafa nekk en danger menaces yi dafa bëri kilifa di nii nekkatuñu si jàmm mais arrêtez leen yéen diaboliser bi ngeen diaboliser Ousmane Sonko rek c'est trop diaboliser nañ ko topp ko bu mu sës ba yéen a ngi nii mu ngi nii tëdd si loolu hôpital xanaa yenn yi sax gor moomu ka topp neen créer sos wax lu dul dëgg foo dem fu ngeen dem li ngeen faa nekk yéen a ngi si ab deram yéen a ngi si ñi nga xamante ne ñoo ànd ak moom bëgg a gëmloo Sénégalais yi ñiy ànd ak Ousmane Sonko ay nit fitna lañ dañoo fekke ne yéen la nit fitna yi fekke ne yéen la tooñkat yi yéen la nit fitna yi yéen la tooñkat yi heureusement bi yàlla ibbee xale Sénégalais yi xam ne ne yéen li ngeen fi nekkee juste mooy seen propre intérêt pour bëgg fi toogaat moo tax ëtt boo dem gàmm gi ëtt boo dem di ñu jéem a waaxu kilifa diine yi naan dëkk bi fan yi mooy loolu ñu ngi menacé kilifa diine yi faaw ñu wax si faaw lii fekk ne seen mal gouvernance moo waral loolu bu fekkee ne li ngeen di gouverner teg ngeen ko si yoon si dëgg bàyyi alalu askan wi luubal gi ngeen wàññi ko ak loo xamante ne kenn mënu comprendre loolu nekk si dëkk 11 ans defu leen dara tous defu leen ko fi xoolal côté yëpp fépp sooxe fépp metti lépp jafe seen mandat jeex ngeen war a gëm yàlla dem cérémonie boo dem yàqafu suñu der sànni say picc wax ji daa kaa dégg rek xam ne diw moo ko moom wala ñii ñoo ko moom assez quoi vraiment assez on en est marre de vous waaw sonn neen si yéen fatta ngeen ñu jaxase ñi jëm ngeen tout pour maanaam jéem a génne xolu Ousmane Sonko si xale sénégalais yàlla def ko si xale sénégalais est-ce que doo leen gëm yàlla te noppi gëm leen yàlla te noppi jeexal ngeen wala yéen gëmu leen loolu du yéen ñoo tànnal ki nga xamante ne moo fi war a toog seen mandat jéem dem leen ngir yàlla di xool ki dul bokk ak ki la bokk ak ki dul bokk yenn yi ñàkk wóolu sa bopp la ba dafay réalisation ba nga gëm ne yow li nga réaliser doy na Sénégalais yi mais yow reste toogal à côté rek mais diaboliser matin soir di créer ay histoire di wax laa xamante ne amut démb yaa ngi wax te woon ay affaire de ay menaces def naa si vidéo ba pare fekk na saagakat ba mag bi conseiller la léegi ministre conseiller la ki fi saagoon gendarmerie saaga police saaga première dame saaga président tey yéen laa waxal